abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. café Touba Baxdaad café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xayma ku ko bëgg da ngay dem Boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen Boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واشرح ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا أنت الذي علمت اللقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji waa ëtt bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaar waa daara Hikmatul Yawmi xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kattanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saalix Si di leen ko defal ñoo ngi àddoo fii ci mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyal islami wa taalim markaz Cheikh Mouhamadul Mourtada nekk ci cité ouvrière parcelle numéro 31 téléphone 77 633 77 56 tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale leenu tàmbali woon ak yéen fan yi muy spécial tabaski tey ñu andi tomb boo xam ne dañ ci leeral yi ñu war a tabaskee mooy yan maanaam yan xeet lañ war a tabaskee kon buñ laajee yan lañuy tabaskee dañ naan juri kër lañ war a tabaskee ndax loolu alquranul karim moo ci rot bu ñu demee ci suratul xaj ji ay 26 dañuy fekk suñu borom tabaaraka wa taala di ko fa leeral li yashhadu manafia lahum wa yadkuru ismallahi fi ayyamin maalumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am kon bahimatul an'am mooy juri kër yooyu la ñuy tabaskee muy gàtt ak nag ak giléem gàtt mooy xar ak bëy ak nag ak giléem yooyu ñooy bahimatil anham bu dee xar ñaata at la war a am dooga matum tabaski faaw matum at gën nga néew kon boo amoonum xar mu judd yow moo arafa bu tabaski déwén delsee dana matum tabaski donte benn bis tegewut ci at ma itam bu dee bay dana mat at ak weer lu mu néew at ma dana tegal donte benn weer la bu dee nag dana am 2 at bu dee giléem dana am 5 at dooga matum tabaski léegi nag gënante nañu itam nag xar moo gën bëy bëye gën nag a gën giléem maanaam moom ci niñ ko taamoo niñ ko tegalee xarit xar mu góor mu ñu tàpp la gën xar mu góor mu ñu tàpp tege ci xar mu jigéen topp ci nga doog a dem ci bëy wu góor wuñ tàppul doog caa teg bëy wu góor wu ñu tàpp doog caa teg bëy wu jigéen noonu la ñu toftaloo ba niñ ci tegee nag doog caa teg giléem maanaam noonu lañ ko gën a taamoo bu ko defee tamit sañees naa laaj kon ne boobaa waaw juri kër yooyu nga xam ne moom lañ taamu ci tabaski nan lañu war a mel seen état nu mu war a mel maanaam la dañoo war a mucc ayib kon dañoo war a mucc ayib ndax tabaski
ak jaamu yàlla la te suñu borom ko koy jox danga koy jox lu baax loo xam ne lu mucc ayib la. am na saxaabi bu ñu wax Al-Barra ibni Aasib moom moo nettali ne laaj nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana lu ñuy wattandiku ci am tabaski. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xanaa ñeent lañ ciy wattandiku. ñu ne ko ñeent yan mu ne gàtt buy soox, maanaam soox bu metti boo xam ne ni bu àndee ki moroomam ñu raw ko des koy wattandiku. li ñuy tabaski itam mu patt bu metti ba nga xam ne du gis dañ koy wattandiku. dañuy wattandiku itam mu tawat, maanaam feebar bu metti ba nga xam ne nii fa mu tëdd buñ ko yëkkatiwul du fa jóg, dañ koy wattandiku. dañuy wattandiku itam gàtt bu loof boo xam ne ni dafa ràgg ba fa mu tëdd moom du fa jóg, boo ko rendi woon it daanaka du am graisse, deretam sax mën naa bañ a bari, ay yaxi kese lay doon. kon loolu dañ koy wattandiku. kon gàtt bu tawat wala mu loof, ray mu dee rayut mu dee la, te suñu borom kenn du ko jox ray mu dee dañ koy jox lu mucc ayib lu baax. hadis bi mooy an al-Barra ibni Aazib radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam su'ila maaza yuttaqa min ad-dahaaya fa ashaara bi yadihi wa qaala arba'a wa kaana al-Barra yushiiru bi yadihi wa yaqulu yadi aqsaru min yadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al-arjaa'u al-bayyinu walhuha wal-awraa'u al-bayyinu awaruha wal-mariidatu al-bayyinu maraduha wal-ajfaa'u allati laa tunqi rawaahu Maalik fil Muwatta. kon yooyu mooy yi nga xam ne nii moom la ñuy tabaskee, waaye ci kaw tamit mu muccee noonu yi ayib. incha allah yi nga xam ne ay détails la, laaj yi ak tontu yi dana ko leeral. buñ laajee borom xam-xam yi danañ leeral dëgg nag détails yi nga xam ne wàcce, waaye lii daal mooy li nga xam ne nii des na ko ci tënkee ci ñu war a tabaskee mooy yan, mooy juri kër bahimatul an'am. beneen ba ca desit wax nañ niñ seen ngëneel, maanaam bañ ci gën a taamu ak ba ca topp ak ba ca toppaat, ak bu ci nekk ñaata diire la war a am dooga matum tabaski, ñaata at, ak tamit nu ñu war a mel, nu ñu war a muccee ayib. kon yooyu la ñu andi woon tey. di jaajëfal waa daara Hikmatul Yawmi ñëpp, rawatina waa association bi nga xam ne nii dañuy def seen dara ci liggéey bi, ak bonne volonté yi nga xam ne nii fu ñu dégg lu baax def fa seen lu baax ngir mu jural leen lu baax. te lépp nag mi ngi jëm rek ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara nga woote ci 77 633 77 56. Hikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy bu buy baa lay jariñ. kon wuy bi ñëw na gaañe kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko, ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. in uridu illa al islaah mastata'tu ma tawfiqi illa billah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.